tollu moo waral ñu yëkkati suñuy kàddu ci jamono ji waaye baaxoowuñu ko dafa di nag fii réew mi toll képp ku dëkk ci réew mi tolluwaayu réew mi war na laa itteel loolu moo waral ñu yëkkati suñuy kàddu réew mi nag fii mu toll ak li fi suñu borom def ci ay xéewal yu mën a tàggale ak waa réew mi ci ab coono ba noppi lu fi waroon a yomb lu nekk ñu jafeel ko kon ku mu yomb fi yow bu mu tax nga jàpp ne réew mi neex na lii fi xew nag te muy fomm ay élection ak di soppi sarti réew mi képp ku ci noppi war ngaa leeral lu tax waxoo ci kilifa diine yi nag kenn ëpp leen ci responsabilité ndax population bi li ëpp ci ñoom la ñuy déglu kon seetaan waru leen te mbir mi bépp kilifa diine bu ci doxul ay jéego bis bu pënd bi wuree dana la xañ lu bari sa digg ak population bi kilifa nag bu ñuy fitnaal ak njabootam ci am pénc bu leen naree wàllu na leen fekk ca pénc ma waaye wax bu ñu ko biralee ku koy tontu waroo koo yalu kon nañuy fàttali nit ñi jikkooy naafeq yi ngir ñu mën koy moytu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne màndargam naafeq ñett la bi ci jëkk mooy koo xam ne loo wax du doon dëgg bu ñaareel bi bu ñu la joxee ab rendez-vous bu la joxee rendez-vous faussé ko bi ko ñetteel mooy boo ko wóoloo mu war la réew mi nag ñépp a ko bokk kon nañu yërëmante tey dimbalante ndax borom bi subhaanahu wa taala nee na taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan fii mu ne nag ñi noonoo dafa mel ne ñoo ëpp ñuy dimbalante te fii réew mi toll coow li bari xëccoo bi bari wor yi bari wax muy dañ bari jikko yu bari tàmbalee yàqu loolu tax na ku fi am njàqare ku ne sa xel dellu ca mag ñi wuy ci seen borom sëriñ sii ci réew mi nag koo ci xam ne say taalibe àdduna ak àllaaxira lañu ànd ak yow war nga leen a wan la nga mane fii ci àdduna ndax àllaaxira ñëwagul te mbooleem ñii fi ne mbooleem ñii fi jaxasoo ak ñi jiite réew mi war nañu leen di firil waxi borom bi subhaanahu wa taala muy wax ne yaa ayyuha allazina amanu lima taquluuna maa la tafxaluun kabura maqtan hindallahi an taqulu maa la tafxaluun te li sabab yëngu-yëngu yi ci réew mi ba ay bakkan di ci rot wax juy tebbi ku da cee bokk te fitna baaxul te réew mi bari nañu fi seeni kàddu war a mën a fekk fitna waaye dañu leen di noppiloo te aw fit aku njàmbaar lu ci ne donn ko yombul waaye bu ñu fàtte wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasatan waxlamu anna allaha sadidul iqaab wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu